5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. xëccoo ba ma ngay way di am ci diggante sëriñ si nga xam ne ñoo nekk Sénégal tey wax naan Sénégal day jël coupe ñii naan du ko jël ñii naan day gañe ñii naan du gañe am si ñoo xam ne ña ngay xëccoo seen biir naan maaman kii mënul kii xamul dara kii day tàndale loolee jamono ji nag Karamba moo ca teg tànk jamono ji parce que jamono ji moo gën a siiw ci sëriñ yi nga xam ne jamono ji ñooy wax ci match yi parce que nag moom saa su nekk rek su waxee ci match yi dafay dëppoo ak la mu wax mu am loolee tax Sénégal yi bëri daal di koy gëm am si ñoo xam ne dañ koo weddi am si ñoo xam ne dañ koo gëm moom mi di Karamba nag saa su nekk ñu ko gis ci ay vidéo mu yëkkati ay kàddu di wax ne dafa am ci sëriñ yoo xam ne dañu ko iñaanee li ko yàlla may saa su nekk ñu ngi koy xeex saa bu nekk rek ñi ngi bëgg mu am defet moom mii nag génn def ab vidéo di xam ne daal dafa am ñu yónni pour ñu ñëw ci këram ay guddi toj otoom loolee nag moo ko metti moom mii di Karamba muy génn di wax na daal maanaam liñ ma yàqal nii daal metti na ma lool parce que daal man moom yàlla moom may li ma am ku nekk nag war ngaa def loo xam ne Sénégal yi teg nañ ci seen bët man ñaari match laa waxantoon ak yéen kon nag gis ngeen li nga xam ne wax naa ko man moom ooma leneen may waxaat waaye sëriñ yi nga xam ne dañoo iñaan di ma yàqal nañoo xam ne seen bàyyi ñëw na loolee lay xamle moom mii di Karamba. voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.